عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. فهو هاب يا رزاق يا ملكي لفت وهب لي وارزقني كن الآن ضيقي أسل عاجلا بالبشر مع مرض حتى أقيم لدين الله أركانا يسر جوعي لطوبى واحمني وقني أدر الورى وتجبني سما إسكانا لك السماء والأراضي والهواء بها مشارك ليرود مشوانا أجب وصلي بسلم من حسن دي محمد والذهب لفائق بها سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله آمين. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. ñu ngi siyaare ñëpp ci weer yu tëdd yi te ne weer wi ñu nekk muy shahrul mawlid ki nga xam ne moo gën a tëdd ci jaam ñi ñu ko suuf yank yëpp waxee te mooy Sidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. xeet wi de xam naa difi yi bari na lool noonu yi bari na walan tarda anka al yahuud wala nasara xatta tattabia millatahum loolu day moom bari na lool waaye li gën a diis mooy noonu xeet wi suñ biir sax noonu tawxiid sax joxuñu ko àqam rawatina nag ci biir murid gi nga xam ne ci laa bokk kon moom laa gën a nga xam wala moom laa gën a sañ a tudd di ca wax murid gi de wax dëgg yàlla waxkat yi nga xam ne jombul ñi ngi wax ak ñu xamul dara ñi te dafa mel ne seytaane dafa laxasu ci nit ñi boo dee wax dëgg poche yi du yëngu danaa koy wax ne sëñ Sàmbay bu mosaa di waxtaan ñi ngi tekk ci Europe tekk ñëpp jàq day mujj sax gaa yi ñooy xaw a bëgg a yàq waxtaan wi naan gaa yi jox leen addi bu nekkee di wax loolu suñ saam daal di loxo ba bëgg ñu bàyyi loolu ndax waxtaan yi fi mu toll nit ñi fàtte nañ poos ya waaye boo dee waxu neen nag seytaane daal di dugg ci ñoom loo xam lu mu doon am na bind moo xam ne yu bari am nañu ma koy yónnee di ma ko laaj nii liñ ko bind woon mata zahara zatullah ay gars yi wax na si suñu doog wax su ma ko fenn niruwul waxe Sëñ Bàmba yi ci dara dégg naa waxkat boo xam ne ci waxkat yi folklore yi gis naa sax mu defaraat mu yokkaat ca araf mata zaharatu zaharat zatullah loolu lépp du tax mu jag Sëñ Tuubaa moom newoon na subhaana man idrakuhul mamalu anil huda waqsul kamalu tout en seetlu ki nga xam ne mu nekk jëmm juy manifesté wu ni matière ku wax loola wàcc na yoon wa subhaana man idrakuhu tanasuru wala ajisu an idraki tabasuru ku ne suñu borom day manifesté wu ni matière kooka yàgg ñi ne Sayyidina Isa alayhi salaam jëmm jooju taxaw nga ne yàlla la mata zahartu ad-duhuru ci làkku arab bu dee ci tubaab phénomène loolu matière moo koy def matière mooy feeñ nga digg waan suhuru rasulillahi yonent bi feeñam nga yàlla may na ma ci nangam kooku jëmmi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne maxluq la lu peegu la kooku mas naa wax ci moom ne zuhur la waaye yàlla mi bind matière laysa kamislihi shay'un lañu waxoon ne man niruwuma dara ci yooyu ngeen yor maanaam nga xam ne wa samiul basir ja sama dégg kon sama gis bokkut ak seen dégg ak seen gis ga awliya yu rek seen dégg ak seen gis ga bokkut ak nit ku ordinaire karateka bi ni muy doxee ci kaw mur bi bokkut ak nit ku ordinaire lu ne kon am na kon yu wuute kon waaye nga xam ne kon matière melokaanam yi kenn du ko jox yàlla
dégg nga suñu tubaab bi muy tagg ci Yonent bi salaam naa ko alxafiyu ak aljaliyu ñaari baat ya kooku kenn du ko wax yàlla laysa min asmaihi alxafiyu wal jaliyu kenn du wax loolu doo ne xafiyu jaliyu doo waxee noonu ndax boo ne loolu kon day mel ne kon matière la waaye Yonent bi salaam moom ginnaaw dafa daytalu kooku moom xafiyu jaliyu kiy xool jëmm ji nii jëliw ji mooy matière bi mu doon nga xool ko muy lekk ka naan di wax ak yow di kaf ak yow nga ne kii de xam naa moo dafa ñëw sax de du sàngam ndekete xaf yu la am na baatin boo xam ne xamu ko moo tax sëñ bi naan maarifatul wali ashabu min maarifatil ali xam wali yu mu gën a jafe xam yàlla xam nga yàlla moom doo lekk ak moom doo naan ak moom doo gis jëmm ja dara nga ci lu gis ci lépp loo xam ne mën naa ak manqué te doo yàlla doo ko gis for ndax lépp looy peeg rek mën nga ne kat bu defoon ne bu tàngamam ji defoon ne kon day xanaa dina gën image bi kon mel na ne ku soppi woon ku modifié woon ci lay gën yàlla mu amul image mata zahartu kooku duhur image la yàlla amul image Sëñ Tuubaa ni mu dégg arab làkk wi weñ ci unième siècle arab yi ji xew xam ne mu nga arab pire yi cadre yi jam tey la arab gën a développé Mawaahibu Naafi boo ko tegee ci plateau kàngami arab yi dañu yéemu loolu taxoon naan alkarmi borom xam-xam ba ab syrien la doon def aw waxtaan ci BBC bañ ko laajee Mawaahibu Naafi mu ne moom de xamut ku ko def waaye xam na ne dum naar ndax am naar du wax moroom moom naaram lii waaw Marocain ba waxoon ne Mawaahibu de dégg naa ci loo xam ne arab xamu ko suñu tubaab bi ko jàngee ci arab doon ko xam maanaam arab bi gën a kawe maanaam Sëñ Tuubaa dimension arabam man nga ne ba dañuy tukki man nga ne ni alxuraan kawe arab alxuraan ni mu kawe noonu la alxuraan noonu la arab Sëñ Tuubaa kawe ndax Yonent bi nee na Yonent bi salaam nee na yàlla ko jàngal alxuraan Yonent bi salaam jàngal ko arab kon su digg na arab moom mata zahartu zahara wala zahara saatullahi loolu suñ du waxe Sëñ Tuubaa te wax jooju kat képp ko fas ba dugg ci bàmmeel alku de ko fas bay xar-xar yi bay sukuraat alku ngay def Sëñ Tuubaa moom définition yu leer yow jox nañu ko xaadimu rasul wala xaadimu rasulillah lépp mooy mi daanu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax mu joor waxam ja man zannani gayra xadimil Mustafa ay waay ku ma jorte ne lu dul mi daanu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa innani axdimuhu kamastafa man de maa ngi koy liggéeyal nam ko tànne axdimuhu ila duxulil janna fas naa ko yéeneel jëfal ba dugg àjjana daaril xaraari wal muna wal minna këru xewal kaak yéen man di yàgg yëpp rek waaw Sëñ Tuubaa leer na de sëñ bi Sëñ Tuubaa leer na de wax na ci lettre boo xam ne naan ku ma jorte leneen dana xam ne man mu'min laa muslim laa muhsin laa yéene bépp jullit yow mu'min muslim muhsin du wax mukk naan mata zahartu zahara zatullah du ko wax moom loolu mu'min du ko wax ndax loolu kufrun ba waax lay doon ci aqida weddi yàlla génn ci diine la ñi nga xam ne ko saaga Yonent bi alayhi salaatu wasalaam si damar alayhi salaatu wasalaam ko saaga génn nga ci diine yëgoo bay boo nga yeesalaat sa diine bu dee danga ca bëgg a dellu naka noonu ku gëm ne mata zahara zatullahi ku gëm loola génn na ci diine yëg na yëgul bu ca bëggee dellu na yeesluwaat gars yi noonu xam naa kilifa yi ñoom noppi nañ ñoom kilifa waxuñ dara de bind yi ñu bind naan si Tuubaa ko bind rek nangam sajjada dalil jalilu qablal xalqi anaka ka waxoon
waay yàlla sujjóotal na ma suñ Tuubaa dana wax loolu da ko sañu ko di sañu ko jaamu yàlla la turam wam siiwee ca malaul a'la suñ baa ni ko nettali al abdul al xadimu jaamu bi yàlla ba min daanum yent bi alayhi salaatu wasalaam nee na loolu laa fa siiwee de ay waay gay ay kuy tudd Sëñ Tuubaa la ma waxoon ne mag ñi nañu si Masamba Jóob Sàmb la ko waxoon nañu wax de wala Sëñ Ibra Sa Njaay ñoo xam ne ko ci mag ñi kenn ne leen ko daje kenn ci yéen te nga tee koo agsi def nga wax nga loolu la ko tee agsi bis penc lu ma xat-xat danañ ko layoo ay waay sëñ bi ay waay sëñ bi wax ji rëy na li gën a metti mooy nga ne Sëñ Tuubaa moo wax moo def nangam te lépp dara amu ci nga xam ne yow leer la ne nañ ñi bëggub dërëm képp dërëm bi nga xam ne booy dee wocc ko soo wéree dee fàtte soo nelawee fàtte loolu lépp nga xam ko dina la Sëñ Tuubaa waaye ana kilifa yi sëñ bi ana ñu seytaane yëngal xol yi mbooloo moom waa ji di wax mbooloo ma yëngu di génn seen alal kooku seytaane ko def sëñ Samba buy wax kenn du tal poche ya ndax kenn ko def sa bopp bu ngay tal te waaye sëñ si nañu dimbali aartu gaa yooyu di yàq yoon wi de moom mënuñu ko yàq yoon wi mooy lislaam mooy lislaam waaye pexe yi nag mën nañoo fexe ba yàq nit ñi ñoom ñu koy tuddoo waaw mën nañ ko de ndax bu ñu fexe ba pas-pas yi nekk ci xol yi doon pas-pas yu bon suñu doy bi daa titi xaat yi pas-pas boo xam ne rek bidaa rek la waxuma pas-pas bu la gën génne pas-pas boobu képp nga xam ne ab jullit nga aji gëm nga waaye sa pas-pas dafa nax leer dugg ci sa xol waxuma nag nga gën ci bu génn ci diine ji moom ëtt bi génn nga ci maa lañ fay indi yow bu ko tojja sëriñ si xanaa seetlu wuñ yàlla mbër la de yàlla mbër la de sëñ bi yàlla mbër la ay Sëñ Tuubaa aka ko bawoon xel mag ña aka ñoo bawoon xel yàlla su ma de sama bàyyi tawxiid la ma yare tawxiid ju wér ju metti ju sew ju sell la ma yare man di fasuma yéene bokkaale yàlla dara a'uuzu billahi min an ushrika billahi layaadan wa ana a'lamu wa a'uuzu billahi mimma la a'lam lépp luy shirk billahi man sama yoon nekku ja man la Sëñ Saaliw waxoon seede leen ne man ci diine lislaam la ne lu dul diine lislaam man awma cag defar awma cag yàq man day na ngeen seede ne man Moustapha Diop Alkoki mu'min muslim muhsin ma hasbi Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.